bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. léegi nañu jël ñaan bu ñuy wax suñuy dem marché. ñaan bi tamit mën ngeen ko xaaj ci dog yu bari. fii am na 3 dog yu njëkk yi. laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu. mën ngeen def 3 dog yi ci baaram bu njëkk bi. lahul mulk wa lahul hamdu. ñaari dog yi ci ñaareelu baaram bi. yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyul la yamuutu. fii tamit ngeen def dog bi ci ñetteelu baaraam bi. mën ngeen boole yuhyi ak wa yumiitu ak boole tamit wa huwa hayyu la yamuutu biyadihil xayr wa huwa ala kulli shay'in qadir ak ñaari mujj yi. kon ñaar ak ñaar. anam la ngir jàpp ko. xalaat leen, mën ngeen jëfandikoo anam bu leen neex, lii ab digal la rek. léegi nañu jàng lu ñuy tekki. laa ilaha illa allahu, amul benn yàlla bu jara jaamu ku dul yàlla. waxdahu, moom kenn la. laa mooy amul, sharik mooy bokkaale. laa sharika lahu, amul bokkaale. ok. lahul mulk wa lahul hamdu. lahul mulk moom nguur ga, moom kàttan. ok. walahu ak moom alhamdu, cant ak ngërëm. lahul mulk wa lahul hamdu. nañu jël bataaxal bi fii. nañ tàmbali ak xadis bi. abu hurayra radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bërëb yu yàlla gën a bëgg mooy jàkka ya, te bërëb yu mu gën a bañ mooy marché ya. kon tàmbali nañ ak laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu. yàlla benn la, keneen amul benn wàll ci jëmmam, ci ay màndargaam, ci ay yelleefam ak ci dooleem. marché yi nag ci lu bari dañoo rafet, kon xëy na ñu fàtte fa yàlla. kon ñaan bii dee tàmbale ak laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu daf ñuy fàttali. ilaa mën nañ ko tekkil ci 3 anam: ku ñuy jaamu, ku ñuy déggal, ak kuy toppatoo sunuy aajo yépp. marché yi nag dañ ñiy nax ñu foog ni mën nañ fa faj sunuy aajo, te dëgg bi mooy ni ko ñetteeli tekki ilaa bi waxee, yàlla rekk moo mën a faj sunuy aajo. lahul mulk moom nguur ga, maanaam boroom xaalis yi, kër yu rëy yi ak mbir yu rafet yi yu ñuy gis ca marché ba waruñoo tax ñu fàtte ni yépp yàllaa ko moom. walahul hamdu ak moom cant ak ngërëm. oto bu bees bi, téléphone bu bees bi rafet nañ lool, ñu tàmbalee leen sant, waaye sant leen yàlla kese, moom mi jox nit ki xel bu neex ak anam yu bari ngir mu defar mbir yooyu. ñëw leen xool understandquran.com ngir jàng alxuraan, jàng tajwid ak dégg alxuraan ak jàng benn ak benn. jasaakumullahu xayr, wasalaamu aleykum. bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. jàng nañ benn dog ci ñaan bi, nañu jël dog bi ci des. nañu àggali. yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun laa yamuutu. yuhyi mooy dundal, wa yumiit ak mooy rey. fii lañu amee xayaat ak mawt. yuhyi mooy dundal, wa yumiit ak mooy rey. yumiit ci lañu amee mawt. wa huwa hayyun laa yamuutu. wa huwa hayyun ak mooy dundu. laa yamuutu du dee mukk. yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun laa yamuutu. biyadihil xayr, ci ay loxoom la lépp lu baax nekk. bii mooy ci, yadd mooy loxo, biyadihi ci ay loxoom, ci biir loxoom. alxayru, lépp lu baax. alxayr du lu baax kese, waaye lépp lu baax. lu baax lu ne moo ngi ci ay loxoom. wa huwa ala kulli shay'in qadir, ak moom ala mooy ci kaw, kulli mooy lu ne, shay'in mooy mbir, ci kaw lu ne, qadir moo man. biyadihil xayr, ci biir loxoom la lépp lu baax nekk. wa huwa ala kulli shay'in qadir, ci kaw lu ne moo man, maanaam moo man lépp. yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun laa yamuutu. lan mooy bataaxal bi ci zikr bi suñuy dem marché? benn ci leeral yi mooy yàlla gën a xam. marché dafa bari ay mbir yu rafet, mën nañoo réeral. rafetaay bi ci biir marché ba yàlla rekk moo koy joxe. bis dina ñëw rafetaay bi yépp dina jeex. ñooñu di ñëw ci marché bi
jëndkat yi ak jaaykat yi ñoom ñépp dinañ dee. yàlla rek moo dul dee mukk. bi yaddihil xayr. boo leen demee marché ba ak xaalis ngir jënd ay mbir yu rafet waroo leen xalaat ni ñoo leen di amal njëriñ boo leen koy jëfandikoo. su neexoon yàlla yu neex yi mën nañ leen gaañ ngeen jaar fa dee. ci benn anam bi yére ak yeneen mbir yu amul benn njëriñ ñoom kese mën ngeen ci jëfandikoo su ko yàlla bëggee rekk. bi yadihil xayr lépp lu baax moo ngi ci loxo yàlla kese. wa huwa ala kulli shay'in qadir. xaalis ak nit ñi amuñu benn doole. yàlla kese moo am doole bu dul jeex ci kaw lépp. ñëw leen xool understandquran.com ngir jàng alxuraan, jàng tajwid ak dégg alxuraan ak jàng benn ak benn. jazakumullahu xayr. wasalaamu aleykum.